Camara Production, spécialiste en son et images. À Camara Production, la qualité, c'est notre référence. Oui, André. Mayonga. Salam alaikum. Mon ami. Ça va, yo? Aïe, quoi, mais? Ouais, si. Ça fait longtemps, ouais. Aïe, frère. Aïe, frère. Aïe, frère. Aïe, frère. Boy, anga gili nandago voyage que tu vois moy lolou angengenge antou mugina telephone ni message ngay kanta nga kiyente wuronte ntangal way ñew to ma xana antou xanot bir maram na voyager mon pay kaak yo maram ak ak mi comme que quand on a mo voyager no voyager ñugo xanti bak en fait voilà ku xibaru voilà za xibaru ke ndaw kenyan me ko bitosu ñugo fokk maram nan topotoare mais on yang kamo moy lolou mais sinon à part ça nak xaro xibaru mo j'espère que ça se passe bien alhamdoulillah ouais ça va famille coréenne tout le monde se porte bien o yalla ñiga tu yengala siri bien ba wala ña famille yu ma ñu wa ki nga ndi nga wati da machallah ndo wala ko ko ki nuyo gi rondin quoi ah bon ah en tout cas dorgo yi franc franc né machallah sinon mais nak frère tani yu ngi andi lit quoi parce que ngortin jani ba ngortin du fokk nam passé en xaron ko nga alors ñu ko il faut nankira madame tier manane non frère li xaju xotiya rek mais après on kem programmé na ko taten quoi madame nga ñer inshallah ok inshallah voilà en fait li na ngir voyage que no problème yu ga mugo entre zal ak gile gi la ngir France a ñu muy tuna gi lam na ko ya ngor do mi kon nak lenké ko ta alhamdoulillah ci nga la zal voyage ngay village ni ding entreprise mo ni donom musuro ndemon donc otna alhamdoulillah quoi a fait xone nante commande ak France rek fogam wax suni ngra yi kor kenya famu xarangem de France nga xexe ngra yi ran fo kitana le fait que nak ngir yi ngir degan yi bene mugo zaldo fori yi aro fo mari donc ndu pourquoi pas nande zal nokku na dema parce que sun bania fogna ñi ngi wax foganta ngeum wax nan de mana fogna yanke ma foganti ngeum wax nan de mana donc pourquoi pas foganti me de man on est des frères on m'a fait nantou comme a franchi degey ke comme arofori wala kundo kuna am dungé foki no de non on kem pay ngeger kewe fay kenyani me nya nga xou kewe gëñu na xagil gil lem na ma wacc donc frère ken digame ari ngey yime ke ar jaxia brou donc ndaga dono nga ndu som la mané ki né nak comme fo gagné mangam fum keng ni ki né ya mais xa nu mulli an xana ndaga on a déma parce que mi ñang ñan gilu lem na xoo an cham domé an xoro domé fo gam mak an xana ki né on a déma o frère ñan o ma xa fay nantu comme avec France rek on mi ñanga xoo ki a fay parce que fo ganta ke mak fon tingé mak fo gna ñingé mak fo yang xama ouais donc on mi a demande rek du nan kenya franchement nak me contane li ngir yi ngir am ngol ñigo wallahi ñigo en kan ku tefe tan digam ko nda su ñama ouais et puis an fo devere metizal de am zali me demande ngi ka dema ko ngi digam ko mo xowere donc ero zal daron de ki fet ko ouais Allah ala an arji xana am aga kin sere ba ant ouais France ou France Dakar yero yer nokta kara sumban sumban yone nak fa denk yiri do fomri yone nak yone mi tak France bi yere ngi am param tak machallah wallahi ang entrepreneur na mak ala ke be devena surtout en tout cas ngi ranke wonu me wala sinega tabane stando tak otan ko mak wallahi comme nga ko fek mona pourtant ang nak jo forman ando zali xeken mi xamé ni nera ah bon si Aisha agriera wacho agriera si non ngi tani baka en poste si si donc arriero wacho na xana digam gebe ko ngi fi gebe nya xibar gebe ko ngi zaldi ado aduna bu remi zalda ak france sino kar kenyan ci saaro yaq ke go remi ayaq fana ke xofa ayaq fana ke yo voilà parce que ngay man ken tu tra ak lu nang do zaga mo ko be ouais ngay zal fo zo ngay akite ala ngay akite si si c'est vrai parce que ngar tra di mabe sarano fatima sarano mbaran e tuni we nanti zal ger sino hak ko ben suña europe agri nya france agri donc il faut il amania du king parce que nya commerce nya donc ngam nya yo comment fatima tax yi len yi xoubé yi compé andax yi lena ko bon keur kem pay ñi ko ñaan ko nga tu kebe won xa dal ndi bu man la ga taxun ya xam lem na le manu ñar ki ñi ci mak kenya ala ñaan do ay chantro ken mo we
andar me orio adi nga sanke nyan acha sugan zaldan nyan sugan zaldan lem nan chevrinte lem nan chire nda sutara man ñu vraiment li a gaming group non c'est quand ni gajang nyan ko ouais wala nya gajang nyan hakke fan ko on est des frères c'est normal vraiment ouais c'est normal o soñi sa nga domi gil gil lem nako ma wacc ben contandi frère ñang ko ndandi en plus xaxire ñi ngir ni vraiment nga du bu nege do no nga angol nya ko angal de brésilien yo man xal kay mu ke xal man mais ke dor ko kurman yo ñani voilà entrepreneur yo gani gat ni soni dor tu vois igal lum nun de man eh wa tax pour ni no ci ko xoro ay ñi ko mais fon nak dara dem mi ngir forta nak madame cher il faut nak kira na commander restaurant wana ñaxat lina non mais ma xagna ñi ko an li am an li nam fam ñi ko ak madame ke dank gani taxay ke be son gani ken taxay Mahmoud inchallah oui khakati merci beaucoup après on mais amadak fi nang yara non ngiere ko après ma gor wor taxende ben ndando sal fonam wor ko parce que famé wal voilà inchallah ana ma ndam ko fa sa pen ni contact ya voilà pour ni ngara tay inchallah merci beaucoup mon ami allez à la prochaine ana ko yara sal inchallah merci beaucoup bye oui salam ah asu gonya kay en France car asu man allah ken na bari rasul ararun arwa no khusu alhamdullah Sénégal dal Alès Mandial protein xibar ak protein xibar rek oui entrez Lella ça va tata mo jama mo fatara ça va alhamdoulillah ça ko dir bangé mako donc oui jama alhamdoulillah fatara santa barikallah yow timbar mo anka ka fi di ko andewal de ka ki dem banam fay yere wacha salaha salade ya bouwa di sokba mawri mardi mera la ko def